يا نور الهلال أقبل تعال. ban comportement la war a amee par rapport ak xewet bii am léegi nga xam ne da nga ci gis melokaan wane nag. waaw sëñ si Abdou yaa ngi ko toxe saa it day moom ni mu war a melawoo mooy melaw nit ku baax ñu yiw sell ku la gis bëgg a jaxasoog yow waaye ku jaxasoog yow itam bu mu ko rëccu melaw jàngkatu xasida xëy na buñ ko mënee tënk mooy meloo nit melaw nit ku baax rek nit ku yiw mooy aw meloom ndax xasida yi moom doon ginnaaw day liggéeyu mag ndaw lu ci nekk waroo def sa bopp gone def sa bopp gone tekkiwul ni xëy na waxuma nag nga yëkkati sa bopp teg ko ci kaw nit ñi waxewuma foofu waaye lu nit ku baax di seexlu wala mu di ko bañ war nga koo bañ dëgg la waaw kenn warul la caa jiitu yow fu ñu la wër te gis duñ la fa gis sa kàddu itam luñ wër te dégg ci gémmiñu nit ku baax nit ku baax mooy njabooti sëriñ bi ndax lu baax kat njabooti sëriñ bi ñoom lañ ci def royuwaay bu sa ba tegee foofu nag xëy na doonte doo mel ni ñoom waaye lu ñu wàqi da nga suul wala bu yàggee nga suul waaw kon jàngkatu xasida dafa war a yiw yiwe defar xolam nga loolu mbirum biir la